alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad kon ba léegi ci ayat yooyu nga xam ni moom la cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah indi di leeral pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci li nga xam ne mooy melokaanu borom bi subhanahu wa taala di istiwauhu ala al arsh mooy kaweem ak yamoom ci arsh te ñi nga xam ni dañuy sukkandiku ci seeni defe ak seeni bànne ak seen xel mu ragg mu wéradi mu wuteeg ahlu sunna wal jamaa daal di firi baat boobu nga xam ne alxuraan indi na ko ci juróom-ñaari béréb muy tegtale menn maana ñu firi ko jël maana moom muy tegtale soppi ko indi beneen maana ci seen xel ngir dàq loolee ci ahlu sunna wal jamaa di saxalal borom bi subhanahu wa taala te moo di kaweem li nga xam ne mooy mbindeef yi bi zaatihi te kawe googu mu féete li nga xam ne moom mooy al arsh kaw yaa moo foofu bi zaatihi ñoom nag ñu ne allahu fi kulli makaanin bi zaati loolu mooy seen pas-pas tax na kon li ahlu sunna wal jamaa bëgg a saxal fii dañ koy daal di bëgg a dàq te nag ngir ñu dàq ko faw kon ñu daal di fekk la ñu wax ca baat bi ci maana ñoom ñu indi jox ko beneen maana kon nag muy sifatul istiwa ci audio bi nga xam ne moo jiitu kon leeraloon nañ ko ci waxu Cheikh Al Fawzan xafisahullah ci tënk mooy leeral gu tënk la ko leeral ay dugg am solo ñu waxoon tamit ni masala la boo xam ni muy masalatul istiwa min al masail allati ta'ummu bihi al balwa muy masail yi nga xam ni bari nay wax di yu ñu bàyyi xel di loo xam ni xam la ci ahlu sunna wal jamaa leeral xam lant yi nga xam ni mooy yi ñi safaanoo ak ñoom indi ba doo woru ci loola bu fekkee daje nga kenn ci ñoom su fekkee jotoo xam le ahlu sunna wal jamaa wax ca lant yooyu ba yàq ko kon ki nga xam ni mooy a cheikh Muhammad ibnu Salih al Usaymin rahimahullah moom it indi na ci ay faram fàcce yu gën a yaatu ka yi nga xam ne si mën a njëkk a tudd indi seeni lënt sax ñoom ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa ci masala bi waaye yàqu ko tamit ci ay firnde yu leer yu tege ci alxuraan ak sunna ak xel mu sell kon a cheikh Muhammad ibnu Salih ibnu Usaymin rahimahullahu taala ci aaya bi nga xam ne moo jiitu ak bi ci topp sax di inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al arsh nekk ci suratul araf ak suratu yunus dafa wax ni allahu fawqa xabaru inna la loolu mbiru naxwu la mu teg ca ni xalaqa alsamawati wal ardi bi maana awjadahuma min al adami ala wajhi al ixkaami wal itqaan maanaam borom bi subhanahu wa taala amal na leen maanaam asamaani ak suuf ci ñàkk maanaam ginnaaw bi ñu ñàkkee mu amal leen bind leen bind gu mu xereñe bind gu rafet gu dëgër goo xam ni benn sikk sàkk amu ci mu ni fi sittati ayaam mu ni wa muddatu haadihi ayaam ka ayaamina allati naarif juróom benn fan la leen yàlla bind mu ni nag diiru bis yi mooy bis yi nga xam ni moom lañu xam li anna allah subhanahu wa taala dakaraha munakaratan fa tuxmalu ala ma kaana maarufan yàlla daf leen a bind ñu nekk nakira dañ leen den delloo ci li nga xam si ni moom lañ xamoon maanaam ci bis yooyu wa awalu hadihi al ayam yowmu al ahadi wa axiruha yowmu al jumaa li jëkk ci bis yi mooy bisub dibeer ñu xam ko ci dimaas wa axiruha bi ci mujj di yowmul jumaa muy bisub àjjuma kon bis yi ba ca jiitu suñ koy wàññi mooy dibeer di dimaas maana ci tubaab bi ci mujj na xam nañ ko moom mooy sabt di gaaw waaye bis yi nga xam ne moom bu ñuy wàññi li nga xam ne mooy bis yi borom bi subhanahu wa taala bind
asamaan yi ak suuf ci juróom-benn fan yi dañuy tàmbalee ci bis bu njëkk ci bis yi di mooy al ahad di dibéer kon as-sabt moom bokkul ci bis yooyu ci li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax am nay nettali sax yuñ ci nettali ni yahud yi dañuy wax ni yàlla dafa bind li nga xam ni moom mooy asamaan ak suuf ci juróom-benn fan yooyu juróom-ñaareel bi di gaaw mu noppalu ba tax ñi wax ni borom subhanahu wa taala ci wax gi mu wax ni wala xad xalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub lii daf xitta waxum daf ko indi ngir dàq li nga xam moo di defe gu nit mën a defe ngir jàpp ni ginnaaw bi mu bindee bis yooyu dafa ànd ak coona nga xam ni borom subhanahu wa taala ci kàttanam su ko neexoon mën na ko bind fii lahzatin waxida maanaam xeef ak xippi rek mën na ko caa bind wala xeef bala ngay xippi sax mën na ko caa bind comme ni mu wax ni wa ma amruna illa waxidatun ka lamxin bil basar borom subhanahu wa taala mën na lépp inna allaha ala kulli shay'in qadir lum nekkal wala mën naa daal di nekk fa saasa kon bind gi mu ko bind ci diir bi dafa tege rek ci xikma ak njariñ boo xam ne nekk na ca ak njàngale moo xam ne mi ngi ci ahlu sunna wal jamaa di ko leeral waaye du ñàkk man koo def ci diir bu gàtt gàtt comme noonu ñu ko leerale wa ma amruna illa waxidatun te mooy kun benn baat rek fa yekkoon loolu daal dañ nekk cheikh bi ni minha arbaatu ayamin lil ard wa yawmaani lissama kama fadala allahu dalika fi surati fussilat mu ne am na ci ñeenti bis maanaam lil ard ñeel suuf si maanaam suuf si buñ xoolee ci diir bi nga xam ne ci la ko borom subhanahu wa taala bind lépp mooy bind ko noonu ak timit daat cey def yim ci def loolu lépp suñ ko boole dafay nekk ñeenti fan donte bindu gu njëkk gi ñaari fan la waaye nag yim ci defaat buñ ko boole lépp dafa daal nekk ñeenti fan comme ni mu ko leeralee moom borom bi subhanahu wa taala loo tax mu ni wa yawmaani lissama mu daal di bind asamaan si tamit ñaari bis kama fassala allahu dalika fi surati fussilat mu ni comme ni mu ko leeralee moom yàlla ni mu leerale loolu ci suratu fussilat mu wax ni qul a innakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa tajcaluuna lahu andaadan dalika rabbul alamin waxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeel yéefar ni leen a innakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmayni moo ndax yéen da ngeen di weddi ki nga xam ni moo bind suuf ci ñaari bis loolu mooy bindu gu njëkk gi laata ñu cay def yee ca des mu ni wa tajcaluuna lahu andaadan ngeen di ko wutal ay nawle yu ngeen di jaamu ginnaaw bi ngeen xamee ni moom moo weetoo lii nga xam buñ leen ko laajee sax dañu di wax ni moom la moo ko def wala in saalta man xalaqa alsamawati wal ard la yaquluna allah xam nañ loola kon nag moo ndax da ngeen koy wutal ay nawle yu ngeen di jaamu di wax ajaala al alihata ilaha wahidan inna hada la shay'un ujaab te wutalu leen ko ay nawle ci bind gi mu ni dhalika kooku de rabbul alamin ki def lii mooy borom bindee fi moo leen moom bind leen yore seeni mbir kon moom lañu war a jaamu mu ni wajaala moo def fiiha ci suuf soosu rawaasiya mooy ay thawaabit mooy ya nga xam ne ñoom ñooy téye suuf si ba du dañ ci béréb bi nga am ci la ko yàlla teg fi ko yàlla teg du fa teggeegu mu ni min fawqiha moo def ci kaw suuf si rawasiya mu yi nga xam ne ñoo koy téye tursiha wa tusbituha ba du dañ ci palaasam wa baraka fiha moo barkeel ci suuf si wa qaddara fiha aqwataha dogal ci li nga xam ne mooy ay dundam maanaam dund yi nga xam ne moom moo ci nekk ngir ñi mu ci wàccee man koo dunda mën ko jëriñoo ci ay meññeef ak yeneen mbir yi nga xam ne si ni doomu aadama yi danañ ko jëriñoo ak lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf yàlla bind ko mu war a dund kon moom moo fi wàcce loo xam ni lim fi indi ci ay mbindeef yuy dund moom la ñuy dunde moo wax ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi risquha kon nag loolu moom moo ko warlu def ko ci suuf si def ci barke nee na fi arbaati ayamin sawaan lissaa'ilin
kon loolu lépp soo ko boolee day daal nekk ñeenti bis mu ni sawa maanaam yam ca kem lissaa'ilin ñeel ñi nga xam ne dañuy laaj lu jëm ci loolu kon ki xibaar loolu mooy borom bi subhanahu wa taala ñeel képp koo xam ne yaa ngi am lënt ci masala bi borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ni moom moo xam te moo gën a dëggu cay wax wa man asdaqu min allahi hadisan nee na wala yunabbi'uka mislu xabiir kon borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu xibaar lii ci bindu suuf ñeenti fan la kem yam ca kem fi arbaati ayaamin sawaan lissaa'ilin fa saarat kon mu ni seex bi ne fa saarat arbaa mu daal di mujj nekk kon arbaa mu ni thumma stawa ila sama borom bi subhanahu wa taala daal di jublu ila sama ci asamaan istawa su fekkente ni dafa taaddi ci ila dañu wax ni li not ci waxi borom xam-xam yi mooy xasada donte am nañu koy firee irtafaa ila sama waaye li gën a not ci yeneen waxu borom xam-xam yi tafsir mooy xasada mooy jublu na fi nga xam ne mooy asamaan ngir bind ko kon mu ni waxiya duxaan fekk mi ngi nekk duxaan ci niñ ko gën a xamee mooy saxaar muy benn matière bu ñu xam di jóge ci sawara yàlla moo xam dëgg-dëgg duxaan bi moom mooy ban façon duxaan maanaam nga xam ni kon ca loola ci lañ bind asamaan donte duxaan boobu ci boppam tamit borom bi subhanahu wa taala moom moo ko bind waaye li feeñ moom mooy asamaan soosu biñ koy bind ci liñ ko bindee duxaan su mastawa ila sama mu jublu jëm ci nag asamaan waxiya duxaan asamaan ci boppam danañ ko wax jëm jublu ci li nga xam ne moo féete kaw mu ni fa qaala laha walil ardi itiya tawan aw karhan mu wax ko moom asamaan ak li nga xam ni moom mooy suuf ni leen itiya ñëw leen tawan ci cooberew aw karhan wala ci ñàkk a cooberew maanaam mu neex leen ak mu naqari leen dikk leen xaalata ñu wax muy asamaan ak suuf ni ko atina dikk nañ ta'iin mu neexañu maanaam li nga tànn moom lañ tànn fa xadaahunna sab'a samawaatin yàlla daa di bind daa di def li nga xam ne mooy asamaan yi matale leen ñu nekk juróom-ñaari asamaan fi yawmayni ci ñaari bis kon loolu lépp soo ko boole mu nekk juróom benn bis mu ni wa qawluhu summa stawa ala al arsi summa li tartib cheikh bi ni wax gi mu wax ni summa stawa ala al arsi mooy ci biir aaya ba ca inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsi mu ni summa muy xarfu atfin mu ni dafa nekk ci maana li tartib mooy buñ ko waxee rek day wone ni la mu tudd ginnaaw ba moo mujj la mu njëkk a tudd bu doon waaw moom mën nañoo atfu loo xam ne moo jiitu ci kaw loo xam ne si ni moom mooy mujj maanaam ci baat yi niñ koy tegalee man nga wax ni diw dikk na ak diw te diw mi nga mujj tudd sax moo njëkk a dikk waaye buñ ne summa moom boo ne woon diw dikk na ginnaaw bi diw la muy tekki rek moom mooy diw mi nga mujj tudd moom mu mujj ñëw kon nag wax gi ma wax ne summa stawa ala al arsh day wane ni kon istiwa ala al arsh mooy yemoo gi mu yemoo ci arsh ak yëkkatiku ci kaw arsh loolu mi ngi nekk ginnaaw bi mu bindi asamaan yi ak suuf ba noppi ndax ginnaaw bi mu wax ni bind na leen ba noppi la wax ni summa topp kon istawa ala al arsh kon loolu di ay mbir yuñ ca mën a jànge mu ni istawa bi maana ala istawa li muy teg mooy ala mooy kawe na wartafa mu ni wal arsh huwa dhalika saqfu almuhit bilmaxluqat wala naclamu maddata hadha al arsh mu ni arsh mooy saqfu boobee nga xam ni moo peeg mbindeef yépp mu ni xamuñu matière bi nga xam ni ci la borom bi subhanahu wa taala binde arsh bi li annahu lam yarid an nabi sallallahu alayhi wa sallam xadisun saxix ngir ni bàyyi ko ci yonent bi alayhi salatu wasalaam xadis bu wér yubayinu min ayna xuliq hada al arsh ci lu ñu bindee arsh bi lakinna naclamu annahu akbaru almaxluqat allati nacrifuha waaye xam nañ ni mooy li gën a mag ci mbindeef yi nga xam ne ñun moom lañ xam kon loolu fii ixtiyaat ngir wane ni ñàkkul borom bi subhanahu wa taala ci mbindeef yi ñu xamut mën na caa am sax lu ëpp arsh waaye li ñu xam ci ay mbindeef al arsh mooy akbarul maxluqat
wa a'lal maxluqaat mooy li nga xam ne moo gën a rëy ci mbindeef yi mooy li gën a kawe tamit ci mbindeef yi dara féetuwoo kaw lu may borom bi subhanahu wa taala mu ne wa aslul arsi fi lluga li nga xam mooy cosaanu arsi ci làkku arab nag mooy assariru alladi yaxtasu bihi almalik mooy lal bi nga xam ne buur moo ko jago wa maalumun an assarir alladi yaxtasu bihi almalik sa yakunu sariran aziman faxman la nazira la li ñu xam mooy lal bi nga xam ni buur a ko jago dafay nekk lal bu mag a mag bu rëy rëy boo xam ni amut am kem ci lal yi nga xam ni moom la nit ñi am mu ni wa fi hadihi al aya min sifatillahi taala iddatu sifat mu ni nekk ne ci aaya bi ñu jàng di aaya bi saxal istiwa ci suratul araf ak suratu yunus nekk na ci mu ni iddatu sifaat lim bu bari ci ay melokaan ñeel borom bi subhanahu wa taala mu ni walakin al muallif waaye ki nga xam mooy ki taalif téere bi di cheikhul islam ibnu taymiyata rahimahullah mu ni saq daf ko màng maanaam tudd aayat yooyu wala tudd aaya bi li isbaati sifatin waxida maanaam ci saxal li nga xam ne mooy benn melokaan wa hiya mooy listiwaau ala al arsh mooy kawe ak yamoo ci li nga xam ne mooy kaw arsh mun wa ama ahlu sunna wal jamaa yuminuuna bi anna allaha taala mustawin ala arshihi istiwaan yaliqu bi jalalihi wala yumaasilu istiwaa al maxluqin mu ni nag wa ahlu sunna wal jamaa ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa yuminuun dañuy gëm bi anna allah ni yàlla taala mu kawe mustawin ku yamoo la ku kawe la ala arsi ca arasam istiwaan kawe ak yamoo goo xam ne yaliqu bi jalalihi dafay yey ci màggaayam wala yumaasilu lu yamoo istiwa al maxluqin ak yamoo ak kaweeg li nga xam ne mooy mbindeefi buñ ne istawa fulaan ala kaza wa kaza loola du yam ak ñu ne istawa allahu ala al arsh maanaam kenn ku ci ne la yey ca yow xam nañ ko borom subhanahu wa taala nee na laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir day saxalal boppam léeg-léeg loo xam ni mbindeef yi am nañ ko ci tur waaye nag wax gi ma wax ni laysa kamil shay day wane ni kon yamoo ci tur bi du tekki ni dañoo war a yamoo ci li nga xam ne mooy xaqiqa ba loolu ci mbindeef yi sax comme niñ ko xamee da ngay gis ñu yam ci ay tur ci ay mbir waaye nag xaqiqa yi xam nañ ci lu ñu gis ni yemuñu ci misaal rek li nga xam mooy bopp ar rasu mooy bopp mbindeef yi nga xam dañuy dund bu ci nekk na nga am bopp waaye xam nañ ni bopp yi bokkut bopp ñey ak bopp sànq lañ bokkut naka noonu niñ ko xamee ci bopp yëpp naka noonu tànk naka noonu loxo kon tur yi mën naa bokk waaye xaqaiqiya dañuy wuute loolu nag su ma nee am ci mbindeef fa min baabi awla bayna al xaaliq wal maxluq kon naka moog diggante jaam bi ak borom bi subhanahu wa taala mi nga xam sax moom gisoo ko waaye saxala na boppam li kon danga koy war a daal di nangu kon saxala na boppam listiwa mu nekk loo xam dafay am ci mbindeef yi fa iza stawayta anta wa man maak mu war ni kon mbindeef yi fa iza stawayta anta wa man maak ala al fulki mu war ni kon kama yastawi allahu ala al arsh aw kama stawa allahu ala al arsh kadhalika yastawi al xalqu ala shay'in mbindeef yi dañuy yamoo di kawe dara waaye kenn ku ci ne dañ lay jagleel ak liyey ci yow mu ni fa in sa'alta ma maana listiwa indahum fa maanaahu al-ulu wal istiqraar bu fekkee laaj nga lan mooy maana listiwa ca ahlu sunna wal jamaa mu ni fa maanaahu ca ñoom al-ulu mooy kawe wal istiqraar ak li nga xam moo dik sax ak yemo mu ni waxad warada aani salafi fi tafsirihi arbaatu maani ñëw na bàyyi ko ci salaf ci firi baatub listiwa ñeenti maana al awal ba ci jëkk ala wa thani bi ñaareel bi irtafa wa thalith ñetteel saida wa rabiu istaqar ñeenteel mooy istaqar maanaam ala mooy kawe na irtafa moom mooy yëkkatiku saida moom mooy yëkk féete kaw rek yooyu yëpp daanaka benn la comme ni ko seex bindee mu ne lakin ala wartafa wa saida maana waxid mu ne ala ak irtafa ak saida seen maana benn la wa ama istaqarra fa huwa yaxtalifu anha su fekkee istaqara nag moom maanaam dafay daal di wuteeg yi waaye du ñu dàqwante maanaam benn bu ci nekk mën naa sax ñeel borom bi subhanahu wa taala ci baatu listiwa comme niñ ko xamee ñu koy wax ci qaida boobu ida ihtamala lafzu maanayayni laa yatanafayaani yuxmalu alayhima jamian baat su fekkee dafa làmboo ñaari maanaa yoo xam ni wóoroowuñ dañ ko koy yan ñaar yëpp kon dañuy wax ni borom bi subhanahu wa taala istaqarra wa ala
ala al arsi wa saqar ndax baat bi làmboo na ñaari maana yépp te ñaari maana yi dàqwante wun te lu ci nekk lu yey la ñuy wane ni kon borom subhanahu wa taala ma nga ca kaw arsh foofa la nekk ko xam ni fa la istiqrar fa la sax te lu dàqwante yi nga xam ne saxal na ko boppam te mooy an nuzul ila samai dunya ci jamono yu ne naka noonu an nuzul yawma arafa ila samai dunya ak yu ni demee di def lu ko soob saa yu ko soobe ak num ko soobe kon mu ni wa daliluhum fi dhalika annaha fi jamihi mawaridiha seen tegtal ñoom ahlu sunna ci maana yooyu ñu tuddal li nga xam ne mooy istawa mu ni naka moom baat boobu mu ni fi jamii mawaridiha ci mbooleem ay wàccuwaayam ak ay dikkuwaayam fi luga ci làkk al arabiya bu arab lam taati dikkut illa li hada al maana lu may ci maana bi ida kaanat mutaaddiyatan bi ala su fekkente ni dafa taaddi ci ala maanaam istawa dafa nekk boo xam ni yataadda bi xarf léeg-léeg yataadda bi ila wa ala waaye su fekkente ni dafa taaddi ci ala maana bi ko ñi nga xam ne ñooy arab yi di jox moom mooy ala wartafaa wa said wa saqar mu indi ci misaal ci alquran mu ne qaala allahu taala fa ida stawayta anta wa man maaka ala alfulki soo yamoo kawe yow yaag ñi nga àndal ala alfulki ci gaal gi loolu di wax goo xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko doon wax ak ki nga xam ni moom mooy yonte Yàlla Nuux mu ñu koy nettali ci alquran alal fulk maana safina muy safinatu Nuux mu ni ko fa ida stawayta anta wa man maaka ala alfulk fa qul alhamdulillahi alladi najjana min alqawmi alzalimin fa qul alhamdulillahi alladi najjana min alqawmi alzalimin wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin kon loolu la Yàlla digaloon Nuux mu wax ko soo xamee ne yéeg ne ci gaal gi moom ak ña nga xam ne si ni ñoom la àndal te ñu gëm ko kon istawa ala al fulki bi maana ala wartafa wa saida mooy yéeg ne ci gaal gi kawe ko bi ne saida mooy yéeg irtafa mooy yëkkatiku ala mooy kawe na yooyu yëpp yu ñuy wax la waaye maana bi benn la rek moom mooy féete kaw li nga xam si moom mooy gaal gi nekk ci kawam loolu ci ni mu yeeyee ci mbindeef xam nañ ko waaye doo ko jël nag ani xaqiqa bi ni mu nekk ci mbindeef noonu lay nekk ci borom bi subhanahu wa taala ndax ñaari maanaam kenn ku ne dañ lay jagleel sa mbir ak ni mu yeey ci yow mu indiwaat beneen misaal tamit wa qaala taala wa jaala lakum min alfulki wal an'aami ma tarkabuna li tastawu ala zuhurihi thumma tadkuru nicmata rabbikum ida stawaytum alayhi yàlla ni wa jaala def na lakum ñeen leen minal fulki ci gaal yi wal an'aami ak jur yi ma tarkabuna lu ngeen di war li tastawu ala duhuri su ko defee li tastawu ngir ngeen yamoo ngir ngeen kawe ngir ngeen yëkkatiku ala duhuri ci ginnaaw yi jur yooyu ak gaal yooyu thumma topp tadkuru ni'mata rabbikum ngeen tudd xewali seen borom iza stawaytum alayhi su ngeen ca yamoo sant seen borom subhanahu wa taala ñaan ko lu mel ni loolu mu digal Nuux alayhi salaam alhamdulillahi najjana min alqawmi alzalimin mu tekke ne wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin loolu di loo xam ni Nuux moom moo ko jagoo ak xëy na képp ku demoon ba sa xaal mel ni ki xaalam waaye li nga xam ni moom lañ digal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu mel ni wax ji mooy nit ki su yéegee ci warwaay yu mel noonu mu wax ni subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun ak li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci képp koo xam ni yéeg nga ci daaba nga wax loola kon daal borom subhanahu wa taala ci tudd gu muy tudd ay xewal yu mu defal ay jaamam bokk na ca yombalal gim leen yombal ñu am ay waruwaay ci jamono bi nga xam ne alxuraan mi ngi wàcc li feeñ moo di ni yii moo amoon nekk ay waruwaay yuñ xamoon ñu ko doon war wala xëy na ci arab yi nga xam ni ñoom la alxuraan wàccoon ci ñoom yii lañ xamoon
ndax sax na ni su fekkente ni duñ tudd li nga xam ne mooy ay ñay ci al an'am la jiitu sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw kon am nañu doon jëfandikoo ay ñay di leen war kon li nga xam ne arab yi ñoom xamoon nañ ko te alxuraan doon wax ak ñoom moo di liñ doon war di ci yéeg mooy ay gaal xam ko bi nga xamee ne jullit ñi ngi gàddaaj dem xabasa gaal lañ dugg dem foofa naka noonu ñu xamoon leen ñu miin leen ci ñu doon war li nga xam ne mooy gileem berkel mbaam wala fas bokk ci li nga xam ne al an'am muy gileemi ma tarkabun li nga xam ne da ngeen ko ci war kon loolu di ay xeeti xewal waaye bu ñu xoolee tamit am na loo xam ne borom bi subhanahu wa taala tudd na comme qaida nga xam ne lépp lu ñëw ginnaaw bi ñu koy war day daal di dugg ci loola comme ni nga ko waxee ci suratu nahl di saar boo xam ne tudd na ci ay xewal yu bari yu mu defal jaami ñu wax ni wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu ma la taalamun بمدرنا والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال وحين تريحون وحين تصرحون متكئا وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم متكئا والخيل mooy ki nga xam ne moo leen bindal alxayla fas yi wal bixaal mbirkel yi wal xamir mbaami li tarkabuha ngeen di ko war wa zina mu nekkit lu ngeen di taaru wa yaxluqu ma la taalamun dana bind lu ngeen xamut niñ ko xamee tey ci ay waruwaay yu ñu am ci ay wotoog motoog saxaar ba ci avion mu nekk loo xam ni ay waruwaaye lu am njariñ waaye tamit di lekk noo xam ni nit ñi ko yor dañ koy taaru mu wax ni wa yaxluqu ma la taalamun kon loole yi ay mbir yu bari la yuñ xam te amutoon jamono boobu bokk ci li nga xam ci mbindeef borom bi la subhanahu wa taala ndax neen woon wallahu yàlla xalaqakum moo leen bind wa ma taamaluun ak li ngeen di def lépp loo xam ne seeni jëf la loolu dafay delluwaat ci mbindu borom bi subhanahu wa taala moom moo ko def xaqiqatan kon cheikh bi ni wala boog mu indi aaya bi di wane ni daal istawa ala shay suñ ko waxee ci làkku arab li muy tekk mooy irtafaa wa ala wa said wala istaqar kon mu ni li tastawo ngir ngeen kawe ngir ngeen yamoo yéeg ala zuhuri ci kaw yooye mu tudd di gaal yi ak waruwaay yooyu di jur gi suma topp tazkuru ni'mat rabbikum ngeen tudd fàttaliku sant li nga xam mooy xewalu seen borom iza stawaytum ali su ngeen ca yamoo yéeg ca mu ni wa fassarahu ahlu taatil bi anna al murada bihi listila kon baatu listiwa boobu ñëw ci alquran ñeel borom bi subhanahu wa taala lami tekki mooy irtafaa wa ala comme ni mu koy tekkee ci ñaari aay yi cheikh bi indi fa iza stawayta anta wa man maaka ala al fulki ak li tastawu ala zuhuri maanaam saa bu ñëwee ci alquran li muy tekki du génne maanaa yooyu kon la ko arab loolu la ciy tekki te li nga xam ni moom mooy alquran ak sunna dafa ñëw ci làkku arab inna anzalnahu quranan arabiyan laallakum taqilun kon keneen koo xam ne da nga ñëw indil ñu benn maanaa ñeel benn baat ci alquran ak sunna mu génn liñ xam ci làkku arab te indi woo ci firnde ju bàyyi ko ci alquran ak sunna dañ la koy delloo ndax alquran ak sunna léeg-léeg am ci lu ci sax firi baat bu wuuteeg niñ ko xamee ci làkku arab te du ko génne sax ci cosaan bi waaye borom bi subhanahu wa taala moom moo koy firee neneen ñu xam ne leneen la ca jublu nga xam ne kon baat bi dañ koo àbbal loola lu demee ki wax yi borom bi subhanahu wa taala lilladina ahsanu lxusna wa ziyada yonent bi alayhi salatu wasalaam firi ko woone ni mooy gis borom bi subhanahu wa taala ci aljanna loolu maanaa moomu yokk dàqwantewul ak maanaa mi nga xam mooy cosaan ziyada moom mooy ndolent waaye ñu firee ko mooy gis borom bi subhanahu wa taala kon ñaari maanaa yu dàqwantewul ndollent mooy lu ñu leen di dolli ginnaaw bu ngeen duggee aljanna loolu moom mooy liñ leen di fay waaye yàlla da leen di dolliwaat dolli googee nag mooy lan suñ ko bàyyi woon lañ daan ndollent rek kenn xamut waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon firi gum ko firi dafa ñëw leeral ndollent go moom mooy lan kon nag baat bu mën a doon ci alxuraan ak sunna dafa ñëw ci laa ko arab yàlla wàcce ko ci ay arab képp ku dib arab xam arab bu set ak képp ku jàng arab xam arab bu set
maanaa yooyu nga xam ne moom la arab xam ci baat yooyu moom ci la ñuy mën a tënku ba keroog ñu gis lu ko ca génne maanaam indil ko beneen maanaa te xam nañu alxuraan sunna sax du génne baat bi ci maanaam ci cosaanam waaye dafay ñëw firi ko indil ko yokk ci leneen loo xam ni moom lañ ca jublu kon nag baat yi nga xam ne moom la borom xam-xam ahlu sunna wal jamaa saxal moom ci lañ war a tënk kenn warut mën a indi yeneen baat di ko firee benn baat bu bokkut ak ba ñu xam te it lam ko firee indi ko alxuraan ak sunna tegtaliwu ko salaf xamuñu ko woon ku def loola suñ la ci toppee mooy ubbi nga buntu bi léegi kum neex wax lu la neex ci alxuraan loolu mooy li nga xam ne mooy sànq diine ji génn ko ci yoon yi nga xam ne si moom mooy yoonu wér kon diine ji lu ñu dabtu la lu ñu wattu la borom bi subhanahu wa taala wax na ni inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun ñoo wàccee li nga xam ne mooy dikr di alxuraan ak sunnata ñoo koy sàmm ndax buñ ko bàyyee ak nit ñi danañ ko yàq innahu la kitaabun azizun la yatihi lbaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min hakimin hamid kon lu borom bi subhanahu wa taala di sàmm ci ay baatam ak i maanaam ku ci dugal dara borom bi subhanahu wa taala dana tàggat ci xeet yi ñu ñëw leeral sa lënt yooyee ba mu leer nañ ñu xam ne li ngay indi ay caaxaani neen la kon cheikh bi ne wa fassaro firi ne ko ahlul taatil mooy ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa bi anna al muraada bihi listiwa maanaam ne li ñu namm ci listiwa mooy listiwa ñu ni lañ ca namm mooy listila la leen yóbbe loolu mooy fas seeni pas-pas te teguñu ko ci firnde te gis ni lañu fas dafa wuuteeg li ahlu sunna wal jamaa saxal ci baat yooyu kon faw ñu jéem koo firi jéem a indi ay lënt wane ni tekki wut la ngeen jàpp waaye lenn la tekki kon moo leen di yóbbee ahlu tawil wala taxarif sax li leen di yóbbee seen jëf jooju moom moo di fas ba noppi door a dem ci alxuraan sunna fas yoo xam ñu ngi koy tege ci ay maanaam falsafa maanaam ay qawaid ay règle yoo xam ni ahlul falsafa ahlul mantiq ñoom ñoo leen ko tegal ñu basé wu ca bëggam ko moom moo leen di yóbbee ñu am ay mbir yoo xam dañ ko dàq am yu ñu saxal léeg-léeg nag buñ delluwaatee ci texte yi dañuy gis ni loolu la ñu fas dafay wuuteeg lii ndax lii ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko te ci ay nit la bàyyi ko ñoo xam ne matuñu kon ku def loolu faw nga daanu ci ay njuumte su fekkee nag noppi woo ngir dellu ginnaaw ci sa njuumte yooyu jàpp ni xel moomu nga jàpp ni moom du juum maanaam nga delluwaat ci li nga xam moom mooy dëgg soo ko defee rek da ngay jéem a défendre caaxaan yooyu su ko defee moom moo lay yóbbee nag nga ni sama xel laa jiital ci alxuraan ndax xel mi moom amru maanaam qat'iyyun du juum mu ni kon wa qaalu maana summa stawa ala al arsi yaani summa stawla alay lañ ca juble na moom mooy stawla maanaam not na li nga xam si moom mooy al arsh boobu sax ñu wëlbati ko fiirewaat ko leneen mooy qaharahu wa galaba mu ni wastadallu ñu tegtaloo ci seen wax jooj ñu wax te mooy wëlbati maana bi ñu xame woon ci istiwa ñu la cay tegtaloo li tahrifihim seen wëlbati googu ñu ko wëlbatiku hada gi bi dalilin mujib ci dalil boo xam ne mujib la wa bi dalilin saalib ak dalil boo xam saalib te dalil mujib mooy musbit li ma qaalu ñoom lañu wax ñu indi ab dalil bu koy saxal wa bi dalilin saalib mooy dalil boo xam ni saalib maana dafa rekki dafa naafin maana saalib it maana naafin dafay dàq li nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa wax maanaam dañoo indi dalil boo xam ne dañoo indi dalil boo xam ni yusbitu maa xaalu ñoom ni lii kat mooy wane ni istawa maanaam istawla waaye indiwaat beneen dalil muy ay philosophie yu ñu teg yoo xam ne dañ koy teg ñoom ngir yàq li nga xam ni moom la ahlu sunna wal jamaa wax mooy dalilun yanfi maa qaalahu ahlu sunna wal jamaa wa yaslubuhu daf koy rek ci jële ko ci wàcc waayam teg fa leneen cheikh bi na ama dalilul mujib dalil bi nga xam ni moom mooy dalilu mujib muy seen dalil bi nga xam ni moom mooy saxal ñoom lañu wax ci li ñu jàpp fa qaalu wax nañ inna naa naka ñun de nastadillu dañuy tegtaloo bi xawli shaa'ir ci waxi benn waykat boo xam ni nee na qad istawa bishrun ala al iraqi min gayri sayfin aw damin mihraqi ki nga xam ne mooy bisru yamoo na ca iraq min gayri sayfin ci lu dul sayf waaye istawa afwan qad istawa bishrun ala al iraq maanaam qad istawla bishrun ala al iraq loolu lañ ci jublu min gayri sayfin aw damin mihraq maanaam ci lu dul jaasi maanaam not na iraq ci lu dul jaasi aw damin mihraq wala deret ju ñu tuur maanaam tuur deret bisru mooy bisru ibnu marwan
ñu ni istawa yani istawla ala al-Iraq, istawa ala al-Iraq maanaam istawla ala al-Iraq maanaam not na Iraq. cheikh bi ne qaalu wax nañ wa hada baytun min rajulin arabiyin, lii bayit la muy aw way ci benn waay boo xam ne ci arab yi la bokk nee nañ. mu ne wala yumkinu ñu wax ni mënut nekk an yakuna mu nekk almuraadu li ñu namm bihi ci moom maanaa istawa ala al-Iraq. li ñëw ci bayit bi istawa bisun ala al-Iraq ñu ne mënuñ caa namm istawa ala al-Iraq yaani ala al-Iraq maanaam mënut nekk ni jubluwaay bi mooy ala al-Iraq kawe na Iraq comme ni ko waxee yéen nga xam ne kon day won istawa moom mooy ala. ñu ne istawa fii lim fi mën a nekk mooy istawla, kon istawa day firi istawla ñu daan ni kon la ñëw ci alquran di istawa loola maana istawla. cheikh bi ni kon dañoo wax ni istawa ala al Iraq mënul nekk ala al Iraq, la mën a nekk rek mooy istawla maana ahlul bidaa loolu lañ wax. ñu wax ni la siyama annahu fi dhalika alwaqt la tairatin yumkinu an ya'luwa ala al-Iraq, rawatina nag ñu ni ci waxtu woowa maanaam li nga xam ne si ni mooy amutoon ay avion yoo xam ni Bisr mën na caa kawe li nga xam ne al-Iraq. loolu mën na nekk ay wax yoo xam ne kon ñi nga xam ne al mutaaxirun ñoom ñoo ko wax, maanaam mën na bañ a nekk lënti ña jiitu woon indi bayit bi di ko wax, ndax ñàkkul jamono yooyu ay avion amutoon, maanaam ñooñu mën naa amoon nañ yeneen lënt yu dul wax ji, waaye lii ñi nga xam ni ñooy ñi mujj ci ahlul bidaa di saxal masala bi lii mën nañ ko wax ñoom it yokkaat ko ci li nga xam ne mooy lënt yañ doon jàppandiku pour dëgëral ni istawa alal Iraq bi maanaam istawla alal Iraq. te loolu sax mën na nekk comme ni mu leere ci waxi seex bi maanaam ñu jublu ci loolu, waaye du tekki nag ni istawa alal arshi bi ñëw ci alquran dafay teg maanaa istawla ngir ay mbir yoo xam ne cheikh bi dana ko leeral. cheikh bi ne kon loolu moom mooy fii li nga xam ne ñoom ci lañ jàpp pour won ni ngir won ni istawa alal arshi maanaa istawla alal arshi. bayit aw bayit lañ gis, aw bayit woo xam ne kenn xamut fan la cosaanoo, danañ ci ñëw ci lañ tegtaloo. te xam nañ ni xadis sax ñun boo ñu koy indilee bala ñu koy jël dañuy xam fa bayit ndax sanad bi wér na ak kan moo ko wax, maanaam soxla nañ bayit bi ku ko wax ndax arabi maanaam ab arabi la boo xam ni bu wér la bu xam laa ko arab du dugal ci ay waxam li nga xam ne si ni moom mooy ay rax ay maana yoo xam ne ajami la, waaye tamit sanad bi wér ba àgg ca kooke. cheikh bi na amma dalilu salbi maanaam dalil bi nga xam mooy salbi bi nga xam ne ñoom moom mooy ad dalil alladi yanfi qawla ahli sunna wal jamaa, bi nga xam dafay dàq wa yaslubu qawla ahli sunna wal jamaa ak biram. mu ni fa qaalu wax nañ law athbatna anna allaha azza wa jalla mustawin ala arsihi bil maana allati taqulun. ñoom ahlul bidaa al jahmiya dañoo wax ne bu ñu saxaloon ni yàlla mustawin ala arshihi bi maana allati taqulun, maanaam ku féete kaw la alal arsh ci wala mustawin ala arsh bil maanaa ci maanaa yéen allati bi nga xam ne taqulun moom ngeen di waxta mooy daf ko féete kaw maana moo tax mu ni wa huwa al ulu wal istiqrar mooy kawe ak li nga xam ne mooy sax. mu ni suñu saxalee maanaa boobu ngeen saxal te mooy al ulu wal istiqrar ñeen li nga xam mooy listiwa bañ koo fiire listila te moom mooy not, mu ni lazima day war min zalika ci loolu an yakoona mu nekk moom yàlla muxtaajan di aajowoo ilal arshi ca aras kon maanaam féete ñu ni daal kon boo féetee kaw dara yow da nga aajowoo maanaam mënoo koo ñàkk. ñu ne wa hada li nag mustahil lu jomm la, maanaam yàlla jomm na muy aajowoo dara ci mbindeefi mi ndax loolu mooy li wér alquran saxal ko, waaye nag xaqun yuraadu bihi baatil waaw boog dañ ko wàcc ci wàcc waayu baatil. ñu ni dafa jomm mu ni wastihalatu lazimi tadul ala istihalati almazum, maanaam yàquk li war dafay tere yàquk la nga xam ne moom lay waral. muy tolloo rek li ñu wax ni ma buniya ala fasidin fa huwa fasid, loo xam dañ ko tabax ci lu yàqu dafa yàqu, ma buniya ala batil fa huwa batil. comme nag lii lay waral te lii dafa yàqu kon lee ngeen wax day daal di yàqu. bu fekkee lee moom mooy asli bi maanaam lee suñ ko saxalee rek
lii day sax lii daf ciy war waaw lii lay wane daal day wane ni kon lii moom moo jiitu te lii moom mënut nekk kon liñ ci tabax day daal di yàqu maanaam bu ñu leeree ni asl bi te moom mooy wax ni yàlla dafa soxla woo li nga xam ne si moom mooy arash loolu yàqu la te buñ saxalee lii dana am kon faaw ñu dàq lii te bu li dàqoo kon lee day daal di dàqu mu ni kon loolu benn la ci li nga xam ni moom lañ indi comme dàq waxu ahlu sunna wal jamaa yàq seen wax muy tawaxum ñu indiwaat beneen ci dalilu sali boobu ñu ne wala si ma day war ba tey min zalika ci loolu an yakuna jisman moom yàlla mu nekk jisman aw yaram li anna istiwaa shayin ala shayin bi maana ulu ali yani annu jismun ndax kaweeg dara ci dara maana istiwa shay ala shay ci bi maana ci yore maanaam ulu alayhi ak kaweem loole mu ni yani limité annahu moom loole kawe loole jismun aw yaram la mu ni wala sima kon loolu muy ñaareel bi ñu ni faw daal kon bu ñu waxee ni istawa ala arsi maanaam ala arsi kon loolu la muy teg mooy yàlla aw yaram la am na yaram maanaam mu ni wala sima day war ba tey an yakuna mahdudan yàlla nekk ko am ku limité wu la li anna al mustawi ala shay'i yakunu mahdudan mu ni ki nga xam ne dafa istiwa ci kawe ci dara dafay nekk mahdud muy ku limité wu iza stawayta ala al ba'ir mu ni su fekkee da nga yamoo kawe li nga xam mooy al ba'ir gileem fa anta mahdud fi mintaqatin muayyana da ngay nekk koo xam ku limité wu nga ci benn mintaqa muy béréb muayyana bu ràññeeku mahsurin biha boo xam ni dañ koy tënk foofa nga xam dañ nag fii la nekk ci gileem gi mu ni wa ala mahdudin aydan dafay nekk ci kaw loo xam ni lu limité wu la kon loolu bokk na ci ñi indi ngir dàq wax ahlu sunna wal jamaa muy ad dalil as salbi cheikh bi ne hadihi al ashya al thalatha ñetti mbir yu ñu indi mooy ay lawazim yu ñu teg di lawazim baatila te sax am na ci yoo xam ne nekkul baatil maanaam faw dañ koy firi maanaam wax gi ñu wax ne annahu jismun laysa baatilan mutlaqan naka noonu wax gi ñu wax ne mahdud laysa baatilan mutlaqan am na ay tafasil min al alfaz al muhtamala aw al muhtamila alfaz yi nga xam ni deesu ko itlaaq saxalal ko borom bi subhanahu wa taala waaye deesu ko itlaaq dàq ko ci moom faw yustafsar anil maqsud ok ñu del siwaat ñu ngi taxawoon ci hadihi al ashyaa thalatha allati zaamu annaha talzamu min isbaati anna al istiwaa bi maana al ulu wal irtifaa kon cheikh bi ñett yooyu mu njëkk a tudd te mooy wax gi ñu wax ñoom ni buñ saxawalee ni istawa bi maana ala wartafaa wa saqar day waral ni yàlla kon kuy soxla woo arsh la wala mu waral ni yàlla boromu yaram la wala mu wane ni yàlla ku limité wu la mu ni ñetti mbir yi allati mooy yi nga xam ne zaamoo nee nañoo annaha ni moom talzamu day war min isbaati ci saxal anna listiwa naka listiwa bi maana al ulu wal irtifaat mooy kawe ak yëkkati ko xam naa ñu ngi doon wax sax ni lii dañ koy jël def ko boole koog li nga xam ni moom mooy darsu fukkeel bi ak juróom benn ci leeral saraf Cheikh Al Fawzan waaye xam naa des koy def mu nekk darsu fukkeel ak juróom ñaar ngir ni xëy na buñ ko bëggee boole dana gudd xam naa sax dañ ciy taxaw fii incha allah bu ko defee li des ci tontu cheikh bi Cheikh Ibn Usaymin rahimahullah taala ci seen lënt yooyu ñu def ko ci beneen audio incha allah